xew-xew bu metti bu doy waar moom moo am fële ca Mbuur ca benn quartier bu ñuy wax Santhie 2 nekk ca Joal. benn maçon bu sant Diop moom moo faat benn soxnaam buy wuyoo ci turu Fatou Gueye xoj ko ba mu sedd guy ci kaw fiiraange. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci Wassare Société ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. xew-xew bi mu nga amee ca département bu Mbour foofee ci benn quartier bu ñuy wax Santhie 2 Joal. benn waay buy wuyoo wala benn waay bu sant Diop te nekk ab maçon moom moo doxe soxnaam gannaaw ba muy nelaw mu daal di koy xoj ba mu sedd guy ci ay loxoom. soxna sa nag di wuyoo ci turu Fatou Gueye. mbir mi mu ngi amee guddig dimanche 11 jàpp altine 12 mai bii nga xam ne moom la ñu génn bu yàggul. mbir moomee nag li waral Diop moomee faat soxnaam mooy lii ñu leen di waaj a nettali. ndax gannaaw bu mu nemmeekoo wala bi mu sentiree ak fiiraange jàpp ne soxnaam daf koy tromper soxnaam day nekk ak keneen wala ñeneen ci la daal di commencé xelam di ñaaw ci soxna soosee ba bés bi nga xam ne moom lay def ñaawteef joojee bés boobu soxna si dafa génn dem te xamul fan la dem. mu toog lu yàgg gisu ko mu jël téléphone am jéem ko woo waaye soxna si dafay bàyyi woon téléphone am ci biir kër gi. mu woote ba sonn jotul mu njort jàpp ne soxna si dafa nekkoon ci naka sudul noonu nekk ci bakkanam loolu moom moo tax xamul ci fan la dugg xamul fan la nekk. gannaaw bi soxna si ñibbisee mu ànd ak naqar moom boroom kër bi nga xam ne moom mooy Diop maçon bi ànd ak naqar génn bi soxna si génnoon te xamul fan la nekk ba it moom mu njort ne soxna si dafa nekkoon ci lu ko neex dafa nekkoon di njaaloo ngeen baal ma ci kàddu gi. naka noonee nag bi ay 22h di jot ci la Diop maçon bi ci boppam génn këram. bi mu génnee kër gi soxna si it jël téléphone am daal di woo benn sëram maanaam rakk wala magam bu jigéen moom la woo téléphone commencé di wax ak moom di waxtaan ak moom. naka noonee bi Diop dellu siwaatee ci biir kër gi nemmeeku ne soxna si mu ngi doon wax téléphone mu jàpp njortu ne fa soxna sa nekkoon ka mu nekkaloon kooku moom mooy continuer di ko woo téléphone. ci la nag wax ak moom waxanteeg moom ñu waxante wax ci ay kawi kàddu mais ab xuloo bu yem la rek mbir ma daal di yem foofu mel ni jàmm dafa dellu siwaat ci seen biir wala mel ni ku ci nekk dafa téye boppam ndax coow la daal di nay jeex. fekk na booba jëkkër ji am na lu mu nas ndax am na yenn yoo xamante ni boo ko naree def rek wax ji du bari coow li du bari boobu la nas jàpp ne bu ñu weetee war na mën a lem ay fanam. noonee mu ko doon xalaate nag noonee la ko defee. gannaaw bi ñu tëddee ba mu guddi ci la xoj soxna sa bi soxna si nelawee mu daal di koy xoj téye ko ba faat bakkanam. ndaw si sedd ci ay loxoom ci guddig dimanche bi jàpp altine muy le 11 jàpp le 12 mai. bi mbir mi amee ba noppi nag ci ay pexeem bëgg a rëcc bëgg a raw taxoon mu jàpp ne war na mën a tëdd ci wetu néew boobee ba suba bu ko defee mu déclaré ne ndaw si kat dafa faatu bu naturel maanaam àppam moo jot suñu borom moom moo ñëw ak ndogalam. gannaaw bi nag bi ñu yeewoo ba mu déclaré loolu fekkoon dëkkandoo yi ak am di jàmm yi ñoom it xamoon ñagas-ñagas bi amoon seen diggante ci la ñu daal di alerter enquêteurs yi alerter police ngir ñu saytu mbir moomu ndax jàpp nañu ne am na luy ñuul ca soow ma. gannaaw bi ñu ko saytoo li ñu njëkk a def ci nit koo xamante ni dafa faatu te xamuñu ci ban anam la faatoo day jaadu yoon day soxla
ñu daal di ubbi l'enquête, mais du yem foofu, dañuy amal autopsie. Autopsie mooy ñu yóbbu ko kër docteur ñu saytu xool ci yan anam ci la génne àddina. Ginnaaw bi ñu defee loolu nag autopsie bi mu ngi génn ni ki àllarba bii ñu génn yemboog fukki fan ak ñeent ci weeru mai bii ñu nekk. Autopsie daal di firndeel ne ndaw si dafa faatu ci kaw mort par strangulation, maanaam faatu boo xamante ne nii la ko sabab mooy dañu ko xoj wala am benn pression wala doole ju bari ju ñu def ci baatam ba waral noyyeetul ba loolu mujjee ko yóbbu barsaax. Ginnaaw bi loolu amee nag enquêteurs yi ñoom it am benn piste, parce que loole nga xam ne autopsie bi révélé na ko, loolu piste la boo xam ne dana leen permettre ngir ñu jàkkaarloo ak jëmm ji ñu jàpp ne moom moo def loolee, ngir daal di koy gësam ba xam ndax dana ko nettalil boppam ci làmmiñu boppam wala déet. Gannaaw bi ñu defee li ni mel gësam ko, ci la nag daal di nangu ne soxna soosee nga xam ne moom mooy Fatou Gueye nekkoon soxnaam, ñu jotoon a am benn doom bu góor bu toll ci fukki at ak ñeent, moom moo ko faat ci ay coobarey boppam. La tax mu faat ko nag mooy dafa njort jàpp ne soxnaam soosee da ko doon moy, da doon ànd ak yeneeni góor ginnaaw bi mu nekkee ci néegu sëyam. loolu ca la jàpp ne loolu moom moo am ba faat bakkanu soxna soosee. Ginnaaw bi nag yoon day daal di def liggéeyam, ndax bu loolu amee aveu am na, maanaam moom nangu na ne mbir mu moo ko def, waaye am na beneen mbir moo xam ne mooy firndeel ne kii dafa faatu, dañu ko faat. Bu yooyu amee nag li ñuy def mooy placer ko en garde à vue, maanaam làq ko foo xamante ne nii yoon dafay mën a jote ci moom saa su nekk. Mais du yem foofu, ndax danañu ko yóbbu chambre criminelle, foofee la ñu koy àttee, ndax jëf ji mu def jëfi criminel la. Mbokk yi, gannaaw bi loolu amee nag dafa am ñetti laaj yoo xam ne moom mooy sampe. mooy est-ce que soxna si nga xam ne dafa nekk ak boroom këram di génn di dem ak fu mu mën di nekk, est-ce que jaadu na mu génn te tàgguwul boroom këram xamut fan la nekk? ñaareel bi mooy est-ce que nit war na mën a faat bakkanu jàmbur ci kaw soupçon, maanaam dama njort rek ne day njaaloo ma faat bakkanam, même bu fekkoon ne sax daf koy def, est-ce que waroon nañoo yegg foofu? ndax yoon mayut kenn muy fajal boppam. est-ce que fiiraange war na toll ci faat bakkan? beneenu laaj bi mbokk yi moom mooy xale bii nga xam ne ñeenti at la am, ana lan la def ba war a mérito ndey ju ñu faat, baay ju nar a faatoo kaso, mu nar a màgg wéet, du gis ndey du gis baay, te lépp rek mu ngi jóge ci benn fiiraange, ci benn soupçon boo xam ne amul dara lu leer loo xamante ni war na mën a tax sax nit mer, rawatina nag muy faat bakkan. mbokk internet yi, loolu laaj la boo xamante ni ñu ngi leen ciy déglu seen xalaat, di déglu seen xel mu sell ci jëf ji nga xam ne am na, ana naka ngeen ko gisee, waaye tamit lii nga xamante ne nii noonee la demee muy ay laaj yu ñu samp, lan moom mooy ci seen xalaat. te soxna si nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo di Fatou Gueye, ñu koy ñaanal sunu borom yërëm ko, suuf woyof ci kawam, te may doomam jooju fi des ndëgër laay ba mu mën a am ci ay loxo yu mu tàbbi, ñu mën ko teete, mën ko yar ba mu màgg, ba lépp loo xamante ni cëram ci àdduna la rek mu war ko mën a jot. jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen dig daje ba beneen yoon ci yeneen i jotaay. jërë ngeen jëf.